Assalamualaikum. Assalamualaikum wa urusogi. Assalamualaikum mbokku pasteur. Assalamualaikum wa région de Matam yef. Ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen sante. Ñi ngi nuyu suñu coordinateur départemental Banta Wagé. Ñi ngi nuyu aussi ñi nga xamne ñoo fi ñew téewal yenen commune yi. Commune département Matam bi yépp ñew nañ téw fi. Ñi ngi nuyu suñu mbokk yi nga xamne ñoo ñew fekk suñu passeef muy Amadou Dia ak Ibrahima Ba TP. Wayé ñeneen ñi may nuyu ñan la? Maay nuyu sama mbokk ouvrier yele ñi nga xamne ñoo nekk ci ginaaw. Fofu nak da ngeen may may ma taxaw fa tuti. Ñi ñoy ñi nga xamne Senegal dafa bari ay doom mais ñi dafa bok ci doom yi mu abandoné moy artisan yi Senegalais ñu bari ñi ngi bénéficier wu ci seen réew seen gouvernement bayo na len mais ñi seen gouvernement defu lu len dara daf leena baye ak seen bop ñoñu nak tay la passef ñew indi programme bo xamne dañ ci gis seen bop maçon yi gis ci seen bop ouvrier yi gis ci seen bop ñepp gis seen bop ci passef barki dembo ndjay gis ngeen ñu taxawal mouvement doomu dara yaakar na senegal bam amé ba légui lolu musul am ci parti politique le 19 mars bi di ñew inshallah taala dinañ taxawal mouvement national des artisans patriotes musul am ci senegal yenen mouvement yaangi ñew mouvement des journalistes des patriotes sax dina am wow liñ bëgg waxtaan ak yeen bokku na tuuti ci ñu waxtaan ak yeen ci passef ndax nak nit ñaangi naan passef sonko passef lan la passef suñ ko tanké baatu olof moy nit ko am fayda nit ko pastefu nit ko gëm bopam nit ko ñëmé dëgg nit ko gëm limi def lool moy pastef ci teunk bokku tak nak lam tekk ci baatu tuba ba lool dina ko baye ak bokkar ci am ñoom sama xarit bobu lan mo tax pastef wote ñepp da wuy juko parti politique yu bari buñu mësana voté ñen ñi ay enseignant leen di wuy ñi ay journaliste len di wuji xeyna ñi ay chauffeur len di wuji mais passef moy parti bo xamne bepp corps le métier da ngay ñew fekk ko fa ñepp ci gis seen bop ma di len xamal ne olof ndjay neena weddi gis bokku ci fouta dañ ñewon da am ku ko mom tay de mbolo mi fi nekk ñoñu momu ñu len ñoño len mom wala momu ñu len fi du titre foncé wu ken li fi nek tay passé fako mom ken munu ci dara kon la won wonina ñi ngi xamal nit ñi nak ne ñi ngi jëm ci ay élection fi ak 1 an bu manké touti ñu bëgg yaq xelu nit ñi nañu Ousmane Sonko du nek candidat dina nek candidat dinañ ko tej duñ ko tej ñu di leen xamal ne dañuy soop dara du ci deug Ousmane Sonko kin munu ko tej Ousmane Sonko kin munu ko te don candidat Ousmane Sonko kin munu ko te jël rew mi 2024 inshallah ñoo koy top diko gungé ñu nak mom bobir palé inshallah ken du ko te dem palé mbokk yi buñ joggé fi xam nga lan lañ leen digël ñi ngi dem continuer dem ci opération wër ndomba bi moy gaay yi wër nañ leen ba paré tak rek jagg gi door ci souf mo dess su ngeen fi joggé yeen ñi amuti ay carte d'identité na ngeen dem wuti ko yeen ñi am carte d'identité ta du ngeen mëna voter dem leen ngeen défar ko ba ngeen xamné élection yi bu joté xey dem voter ji la ngon nga déglu ce résultat fête sa victoire mbir ma jeex
wassalamu alaykum wa rahmatullah.